bismillahir rahmanir rahim yas'alukan naasu anis saa. mbokki julli di mbokki alquran ñun waa daara Nayloul Maram ñoo leen di fàttali bisub siyaar bi ñu daan amal ci sunu sëriñ Seexuna Njaay Rachid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér at mu jot ñi di ko amal bu ñu màggalee ba te ginnaaw suba sa ñaar fukki fan ci weeru safar ñu fas yéenee amal bis bi nan ko daan amalee fukki waxtu ci suba na fa fekk ñëpp bu nu ajee ba noppi daal di def sunu siyaar daal di ñaanalante daal di yeewu ko ba déwén insha allah kon déggal bu baax li ma la wax yow mi jaar ci daara Nayloul Maram yaa ca jiitu di ci woo ñëpp bàyyi wunu kenn di sàkku ci waa Nayloul Maram bala ñoo egg ca bis ba ku nekk na yónnee sa addiya ci numéro Wave yi Maam Cheikh Ndiaye 76 729 41 27 Khadim Guissé 77 676 70 04 addiya ji ñu mag ñi 5000 francs la tout tànk yi 3000 francs kon bés baa ngoog woote baa ngoog ku ko dégg yaa ngi ci biir